aca arbitre sifflé waat na demi-finale ba dem nañ pause ñëwaat diggante Tapha Mbine Yalane Tas Yakar Tapha sang koy mboot Tapha Ndour Tas Yakar arbitre à côté waaw Tapha Mbine Yalane Tas Yakar sang koy dóor mboot génn nañu ndeysaan ñoo ngi bëre demi-finale bu metti ñaari poids lourd lañ waaw Tas Yakar Tapha Mbine Yalane ndeysaan délégation ba yàgg na beneen délégation la ñuy jëlaat délégation mu Sendene Ndour di gërëm sumay famille sumay rakk sumay mag ñëpp vraiment ndax maa ngi leen di gërëm sant bu baax a baax waaw di gërëm suma ñaari soxna yi nga xam ne am nañu protocole ci délégation bi ñu leen gërëm di leen sant bu baax a baax ndax itam ñoom itam taxaw nañu guddi ak bëccëg kon vraiment su ma ñëwee ci bésu tey bi dinaa leen remercier di leen ñaanal guddi fan ngeen gërëm di leen waaw Tas Yakar Tapha Mbine Yalane yéen leen barke yéen leen dem ba noppal leen yàlla boo leen ko yàlla boo leen ci barke ndey la xëy ñu ngi siyaaraat ñëpp di leen gërëm sax ma jox ci kàddu gi rek moo tënk ko waaw. ok merci beaucoup kon ñu xamal ne Ndéné Ndour ak doomu Moussa Diawane. arbitre il est en enveloppe de 200 000 francs. waaw Tas Yakar a ngi koy génne Tas Yakar Tapha Mbine Yalane nee na jox na woykat 5000 francs te bu kat yi 5000 francs jaam yi 5000 combat bi ragal naa mu jeexee ci par point de ndeysaan Tapha Ndour Mbine Yalane Tas Yakar arbitre da leen owaat ci digg géew bi waaw arbitre sifflé na joxe woon avertissement waaw war nga joxe avertissement de arbitre foofu avertissement waroon na mën a am waaw seen deuxième 5 minutes ba jeex na kon jox na victoire Tas Yakar génn na Tapha Ndour Mbine Yalane waaw aca décourage champion lamb noonu la ndeysaan